xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. kii di Macky Sall di ancien président de la république ci réewu Sénégal daal dinay am akub ndam ci kaw jëmm kii di Guy Marius Sagna te akub député biir assemblée nationale. coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Guy Marius Sagna dafa dugaloon benn résolution de mise en accusation jëmale ko ci jëmm kii di président Macky Sall biir assemblée nationale ngir ñu muñ koo daal di toppee li ñu dippee haute trahison mun koo daal di àttee ci haute cour de justice ci réewu Sénégal. waaye nag résolution de mise en accusation boobee kii di Guy Marius Sagna dugaloon biir assemblée nationale waa bureau bu nekk biir assemblée nationale démb lañ ko doon examiner ginnaaw bañ conformé woo ak règlement intérieur seen article 68. si li ni mel nag waa bureau bi daal di nekk biir assemblée nationale ñooñee dañoo mujjee daal di dàq résolution de mise en accusation boobee kii di Guy Marius Sagna dugaloon biir assemblée nationale. te ñoom ne lu sabab ñu daal di amal li ni mel moom mooy que ne dañoo daal di gis ak vice de forme maanaam kii di Guy Marius Sagna procédure bi nga xam ne foofee la waroon a daal di jaar ngir résolution de mise en accusation boobee mu daal di amal ci jëmm kii di président Macky Sall ne procédure boobee ni mu ko amalee baaxul. ñoom nag ne vice de forme boobee moom moo sabab résolution de mise en accusation bi nga xam ne moom la kii di Guy Marius Sagna di daan sàkku jëmale ko ci jëmm kii di président Macky Sall li ni mel du mën a daal di antu. ñoom ne vice de procédure boobee daal di nay sabab résolution de mise en accusation bi nga xam ne moom lañ daan amal ci jëmm kii di Guy Marius Sagna daal di nekk akub résolution bi nga xam ne dafa daal di nekk bu irrecevable. donc kii di Guy Marius Sagna procédure bi nga xam ne moom la engagé woon daal di koy jëmale ci jëmm kii di président Macky Sall loolee waa bureau bu daal di nekk biir assemblée nationale daal di nañ koy neenal. waaye nag li ni mel tekkiwul que ne kookee di président Macky Sall keneen mënta daal di dugal akub résolution de mise en accusation jëmale ko ci jëmmam. kii di Guy Marius Sagna dafa daal di amul vice de procédure te li ni mel moom moo sabab waa bureau bi daal di nekk biir assemblée nationale xooluñ sax fond bi ci forme bi rek lañ daal di yem daal di déclarer résolution de mise en accusation boobee que ne dafa daal di nekk akub résolution bu irrecevable. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.